waaye yaa ngi ci jàmm? Maa ngi ci jàmm, baax. Naka waa kër gi? Ñu ngi fa. Ansa mu ngi ci jàmm? Waa, ñu ngi si jàmm, baax. Alhamdulilah. Lu doonoon say tànk? Tonton Cissokho. Waaw. Man de dama amoon jàqare ak tiis lool. Jàqare ak tiis? Yow mi? Mbaa jàmm la? Du jàmm. Lu mu doon? Ndax gannaaw fii yaa fi nekk chef de quartier. Loolu la yàlla dogal. Su ma amee problème. Ci yow kon laa koy joysee. Tonton Makhari. Makhari man men. Tonton Makhari waaw. Waaw. Man ak moom. Waaw. Da daa am lu ñu sekkoon ba ma jëlee si ëmb. Makhari man men. Tonton Makhari waaw. Daa am lu ñu sekkoon ba ma jëlee si ëmb. Mais dama ko woo di ko expliquer nanguwu ko nanguwutuma sax jël samay appel. Makhari nga am loo séq ak moom ba jëlee ci biir nga koy woo di la jël. Wuy ma jànq nan waxtaan te yàlla tax yow lan nga war a mën a séq ak Makhari ba jëlee ci biir yow tamit nag jànq Makhari kilifa la di di leen seet li ngeen wax. Njuumte rek. Kon kafoon yi Makhari la biiram. Dama dem naa hôpital sama test ak RSS yëpp a ngi fi. Sa chir kon ëmb nga ni? Ëmb naa. Te Makhari la ëmbal. Moom ëmb na. Toll naa ci 2 mois. Ñaari weer. Te fi ñu toll nii bu ko sama papa yëgee ak sama yaay dañ may rey woon ñu génnee ma kër gi. Déet yooyu yëpp di ci am. Njëkk woo ko fi te doo ko fi mujjee it. Dëgg yàlla loolu slogan la si réew mi leen ko fekk te fi leen koy bax. Wàcc nga def nga li la war. Waaye wër na rek ni da ngaa biir te Makhari la ëmbal. Dégg naa la yow ni nga ko mat ndaw te bu soobee yàlla dinaa la mat ndey mat la bàyyi jàppal ne doo ci tumuraanki te doo ci wét yeggal kër ga suba ci ngoon nga dellu si fi soobee yàlla dinaa teg sa loxo lu leer dégg ay te yeggal kër ga. Am naa si yow yaakaar tonton Cissokho. Yàlla bu yàlla tas yaakaar. Soobee yàlla. Makhari yow taamu nga nag laal nga de Makhari la biiral kaawa ngi doog a am Makhari du day jaay waga boobu rek di nga xam ne ñoo foo ndoo de waaye màgg ndoolu ba si góor a koy bay. Yàlla li tubaab naan c' était vraiment content. Mission bi wax dëgg yàlla accomplir nga ko. Yaa ngi dégg. Wax dëgg yàlla content naa réussir naa plan technique bi ni nga joué match bi wax dëgg yàlla je fais content. Dëgg waaw. Léegi. Waa doo téye ba noppi. Déedéet ñaar lañu waxante woon maag yow bu ma yab. Te bu ma yow la aussi te ipi du ma sa morom mata di ak ñàkk fayda téema ba nga may defloo ay plan yu ñàkk fulaak fayda may ñëw di la doxal say rôle yoo xam ne mënoo koo lijjanti sa bopp mu ñëw ba seen kër nga di ma mata di loo naan ma ay dama lay jox li mu des li sama xaalis fii lay tegee si yaa ngi may dégg. Olusi bul yëkkati sa xool mission bi accompli ragul déglul lii match de poule la. Yaakaan. Déglul rek match de poule la. Gën nañ qualifié yaa ngi dégg ñaanal yàlla ma dem demi finale ba finale yaa ngi dégg lii day dara yow junni moo tax ngay tàng nii ngay tàng. Sama xaalis day mat. Dama la koy jox. Mat si yaakaar ngay football. Déggoo li ma la. Yow doo football dara. Yow lay football. Man damaa ñàkk fayda man mi waxante yow sa wax ma la doxee football. Sama waay nga. Xam nga lu ma lay xamal. Wóor na yàlla dama ko jox. Day mat dégg nga de indi sama yow da ngaa ñàkk ban ma la sax. Man sama bopp maa ñàkk fulaak fayda. Bul wax loolu waay. Xam. Diriyanke du xuloo de lii baaxul de boo defee sa mission ba jël premier temps waroo mer. C'est tout dans la cœur sa glace comme dans le frigo. Ok, all right. Man yàgg naa belli di.
Billy mom yag na ko def Billy nga mom waaw dama yaga Billy koy yow sama papa problème yi mou lay indi ci kër gi mom pour lan ah sa papa de mom da yo xamma day tux bon xawma day dafa nan kan xawma ci mo kan ah dedet yo man nit la rawati na man gor la yaangi dek gor la duma jigen amna droit indi sama ciuk ci bir kër gi fat ko sama ni waye nak lolou du respect de way mbeugé dam respect ayo ki sagal sama ciuk sou la kay way yow ayo yow ulzu yow boy da nga nek fi di xadi ko doxan dang ko doxan mu nang mako géré doxan ko mu ciep ñuy bér ak nak lu la tégo ci ta xam nga la da ngay gën non nga ul ko xawayan mo ulzu grawul am ma do taxaw séré ulzu fim na ni sa fatik setan mo da kiti ndaye I'm going to go to the house. Ni fi ne ngam jam ni sant yaa ma ñi fang ci jam ni fa cion alam la ñi sant naka cione may ñi ngi lay ziar bax ma ya ngam jam naka njabot jam rek sant yaa alhamdullilah wa mbay yow la soxla won man mi wa ba jam la wa jam la ya xam may len ah togal wa mom wax ji jarul ngay dem ndax buma ko waxe buma duggé ci biir dama la koy wax ngay ga fekko gëna rek wax day setele man lumay wax ci biir kër gi dafa am séré ndax kuma gënë lay bañ comme yaangi fi nak li muy wax ni daf ma soxla togal fekke mu wax nga dégg ma tontu nga dégg non nga ko japp xamna li fi xew non nga ko bëggé non la la koy defal bismillah alhamdulillah li ma lay bëgg wax nak ah bëgg nga digg bu baax ay nopp la yor mbay dafa am ko ne gu ñew sama kër sank dafa joge rek ma daldi yex fi ñew nak joytuma lu doy war ndax xale bi ñew na kër ga joy na fa joy metti deug yalla bama ko laaje nak deug yalla mu xamal ma ne ma dafa won lu lor manam dafa ëmb té ma xëri moko ëmbël man nak bama ko waxe def na sama investigation ci mom ndax laaj na ko ndax deug la mu won mo keuyit sax danaka ba xamal ma ne ma da bir ñaari wër mané ko ah li da doyna war ndax ma xëri ma ngi dégg sax nit ñi wax am takum jabaram wayé nak biiru xalé bi jaaxal na ma xalé bi nak li waral joyam yi du biir bi kessé ndax bama ko laajé nak joy yi yépp ndax biir jar nako don té metti nako mu xamal ma né ma bam koy sakku sax danaka da ko forcé sakku mu metti lako sakku waaw xalé bi joy ko joy metti deug yalla man nak yëf yi xawna ma touché ah ginnaw ba kilifa la nak gox bi man la yalla dogal ma jité ko mané nak xalé bi dégg na ay waxam ndax dem na ba né da koy yobbu ci yoon mané ka nak kala né nam néfa mbir bala mo yegg ci yoon ma def ci sama war way ba nuppi mané ko bayil ma def ci ay djégo ndax ma kër kat sunu wolé ci quartier bi la né dana ci ñew nak xamna né nak sa digënté ak mom altiné la ak talaté bës doxul ci digënté bi lolo tax ma yaakaane bu ñëw fekk mako fi mën na la ko yeggé bëgg na dal mu gor gor lu reconnaître boy bi ndax fimu ne ni war na def ay autopsie ak yoy yu bari bari war na ko def ay échographie mu saytu ko ndax neena bu ko woyé téléphone du ko jël té bu ko sét sé da koy dakk té lolou du yoon nit mëno ko tek choono ba nopi ansaw wa ba nopi bu ko toroxal lay non wa mané won dal na fi ñëw wossu ci ak dox ci tanki jamm jërëjëf wa mu ngi non wa kër ma xari dang ko xam xamna ko kay do tax demo ci man dama yakane yak ma xeri ben ngeen rek dama ne lan motax demo ci keur ma xari nga jakarlo ma xeri wax ko li ngay wax limay wax ni moko waxe wax ko ma xeri ben rek dede du ben waaw benen bi moy nit soko bañe bañ ko ko ken mon ci dara ma xeri bu mu nekké ci biir koñ bi ba légui beggoko ndax bi lay fay chef de quartier man ak mom dañu opposé ni du am
lolou nak nga ñu jappal ba légui waye lolou mëno ci dara ay makhari dafa am ak makhari kilifa ko tolni mom kilifa ko tolni mom xana lo bañ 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 nit waxal ko lo xamanteni jukom la waye kilifa ko tolni yow xale bu daw ñew ci yow naan la ay makhari ëmbal nga ñangar ñangar ñaw fi naan ay makhari ëmbal ak nim ko utiliser xana bu ko makhari utiliser lan ko nekkon waye xale bi bu mako nekkale bu ko makhari di utiliser newuma fo waye xale bi ni mako waxe xamna deug la ndax ko xol kenam mom ko xamna ni ko utiliser baax bañ makhari rek bañ makhari bañ makhari rek mo waral sa wax ju bare ji waye xam nga ni makhari ñakul faade ñak faade ko xamanteni da fay waxo fi xale bu ndaw nan da koy dem bako eumbal xam nga nak la laal ba ngay gal man bala nga ma yeggal ma yeggal ba nopi xam nga lo bëgg nga xam ko man duma sa morom sa kilifa la jox ma teer gox bi bañ ma fi tege ak legi yene ngi ngi sok ngaño fune ngeen dugg fa mënoo leen ci dara dogal suñu borom la jittu sa jakk ja taxuta doon liman waye man yalla ma jital ci kon bi yalla jital nako sok xalé yi jox nañ ma cieur mag ñi jox nañ ma cieur wala xalé yi joxon cieur xalé du ñew sa kër ni la makhari moma def nangam nangam nga bayyi kër makhari fele ñew yab ma yab bu ton ni jakk yow mi mo defon naka su nonu xalé bu ma fekke kër ga wax mako yi dama lay yegg dama yegg ci yow mané tunkara xawma baxa yoxo xam nga lan la bo soxla makhari nang ko fekk keureum nga xol li ng koy wax man sama yon neeku ci lolu jerejeuf deeng nga li ma wax makhari ne defu la loko bañe bay war di yak daram bi man nak yak katu dar nga dama lay xamal ñaar rek bala mu fi joge xamna ne ak benen bi ng may tontu bu ñet ndax wan baat mom bokku sey mbir bu fi ñewé xamal koko boko gisé no ko sa bok man duma sa 24 baxna lama waron saw def nako ñom ñaar seen digënté altiné ak talaté bës doxul ci digënté bi yéggé nako kenn nako yégg ko amé loy wax da ngay xaar ba gis makhari nga xoko nga xaar ba makhari gis ko nga wax ko ñak nga fayda torop ngay melni sankalagn sa dokk gogu ngay nirok lonku kay yéré kouri rof rek nekki di narol kouri wa lan la mel won nek mom kilifa la dé mom do kilifa man yambar la dédét dama né bu ñëwé wax waxam ji est ce nekul ni wax deug la tamit wa yow makhari man la fi nek ni dafa bëgg amé tak ko di ëmbal ay xalé di ñak fayda ki ban ko bëggé fal ñu bañ ba légui daf ñu bañ nu mu mëna yak suñu dar da koy def wa xam nga ne li man la jakkaro di ko xoy bu ko xon makhari ba légui ay bañ wacc na ah ñun sax ñun ñoko def ñun fekk ki nga xamanteni bu nekkon ci tubaab ya billahi dañ koy wutal kaf def ko ci diko sétane ah chef de quartier dina melni chef de quartier bo xam bu la testé bo ma tuddu ko positif ci sida ñu def la vie chef de quartier muy melni ligne ki chef de quartier ki mérite na chef de quartier ki mérite chef de quartier tay bu ñu waxon rek même président chef de quartier yépp ci réew mi ñun ki boy suñu président chef de quartier dem ñun ki ñun honte la ni dulé chef de quartier dem personnalité xam chef de quartier am dignité chef de quartier day rafet day civiliser ba melna yow tay bu la ko falon ligay ba nga sol sa mbaxana ba wengal ko kan moy jabaru chef de quartier ñu xol ma barke rasulallah wa lolu mom ñu wo mbolo mi rek ñu taxaw ma ñew rek def sama santhe deugal sama mbaxana fu fomp sama kanam ba mu leer rek ñu na assalamu alaykum wa rahmatullah ki ma xam ak la yeeram fa muy fay ko tere sor dem rek ne sulu mo ñu ñoo ñaw sa ba nga tud nak yogol ñu ñoo ñaw chef de quartier la ni xawa ki limay xalat bu teud di joté rek mo wara simé ko yaram neen ni wuttu rek teud di joté jamana ni jay day jamo ji day di setan mo nak ci ndaye